aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi nuyu mbokk yi di leen ziyaara di ñaan yàlla subhaanahu wa taala ñu am jàmm ñun ñëpp ci àdduna ak ci àllaaxira te may ñu ak tënku ci yoonu njub ba kay ñu fekk borom bi subhaanahu wa taala. waaw man dama daan wax rek ne jàngale diine ak leeral ko dafa am ñaari anam yuñ koy defee yoo xam ne benn bu nekk am na njëriñal boppam jum jagoo. bi ci njëkk moom la borom xam-xam yi tuddee manhaju taqriiri mooy ñëw saxal dara di ko jàngale ba mu leer ci bopp nit ñi. loolu nan lay amee mooy boo ko xamlee ba xamle li jaamu yàlla gi wala pas-pas bi ngay xamle wala jikko ji ba nit ñi xam ko nga andil ko adillatul mashru'iyya ca mooy li ko saxal ci diine ci alquran ne fii la ko alquran waxe ci sunna nga ne ko fii la ko yonent sallam jàngalee joxe ci ay misaal ci saxaaba yeeg taabi'una yeeg aimatul islaami nan nañ ko doon jëfe leen di jëfee boo noppee ñëw ci fadail yi ca mooy njariñ yi muy jural ki koy def ci àdduna ak ci àllaaxira waaye tamit wane tamit lenn ci li sharia wax ci xuppe ku bañ a jëfe ndigal yooyu wala ñàkk tënku ci atte yooyu. loolu la ñu tuddee manhaju taqrir ci masail sharia yi. am na tamit beneen manhaj wala geneen anam gu ñuy jàngalee diine ak di ko leerale mooy manhajul xijaaj wa radd ala al muxaalifin. loolu it nekk lu am solo ca mooy ñi nga xam ne ñoo saxal wala ñu indi ci diine ji lu wuteeg li sharia jàngale lu wuteeg li ñëw ci alquran ñëw ci sunna wuteeg ijmaul muslimin borom xam-xam yi li ñu tënk ci diine ba teg ko keneen ko indi lu wuuteeg loolu ci buntub jaamu yàlla wala ci buntub pas-pas wala ci wàllu jikko gañ lay tontu ak delloo gañuy delloo sa wax yooyu lënt yi nga xam ne moom ngay indi ci buntu boobu loolu la ñu tudde manhaju alxijaaj wala manhaju radd. waa li ci aslu mooy wax ji sun boroom da wax ne wa jaadilhum billati hiya ahsan. manhaju taqrir nag mën nga ko dugal ci ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati hasana mën nga ko dugal ci wal takun minkum ummatun yad'una ila alxayri wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna 'anil munkar. manhaju radd mën nga ko dugal ci man ra'a minkum munkaran ya yonent bi waxoon ku gis aw ñaawteef ci munkar moom lépp lu wuteeg diine lépp lu wuteeg sharia lépp lu wuteeg ijmaa'ul muslimin wa ma alayhi jumhurul umma min umuri diin loola boobaa dañ koy radd ndax munkar lay doon boobaa rawatina nag bu ko borom taxawee di ca woote jëme ca man caa réeral doomu aadama. loolu mbokk yi dañ ko war a xam ñun ñëpp. waaw waaye nag ñu xàmme tamit kañ la koy jar ñu taxaw di ko leeral wala di radd. loolu it lu am solo la. waaw am na ci yoo xam ne ni yu leer nañ la yoo xam ne delloo nit ki rek ci lim xamoon ci almaalum min ad-diini bi darura mooy li borom xam-xam yi leeral ci diine yi mooy ci téere yi na ci leer ci nañ na ci fàng. bu mel ne tey boo gisoon ko taxaw di weddi julli ne bokku ci lislaam kooku moom na nga koy delloo rek ci téere lislaam yi ak ndax maalum min ad-diini bi darura la. waaw noonu ngay wàcce ba ci masaayil yi nga xam ne dafa xaw a fasantikoo tuuti. waaw am ab lijjanti bu borom xam-xam yi war a lijjanti masala yi foofa tamit koo xam ne sa jeng wala sa réer ci côté boobu la nekk ñu leeral ko loolu. ba keroog nag mu am ci ay masaayil yu xóot yoo xam ne moom ahlul kalaam wala ñi nga xam ne ñooy al mubtadia wala ñi nga xam ne ñooy ahlul baatil ci ñi nga xam ne ñoo génn lislaam ba sori ko shubuhaat yi ñuy isaara ngir tashkiik nit ñi ci umurul islam ñooñu tamit jar nañoo taxaw def ab liggéey ci ñoom. waaye loolu lépp teewul laaj na nit ki am ak diggu doomu ci loolu. waaw surtout moo xam kiy jàngale wala ki nga xam ne ni day jàng. kiy jàngale am na ci lu ci ëpp solo mooy mu leeral nit ñi usulul islam leeral leen manahiju talaqi fan la ñuy jële diine fan lañ koy yi nga xam ne ni ay shubuhaat yu mag la yoo xam ne nii mën naa réeral nit ñi surtout jumhurul muslimin mu leeral ko loolu wàññiwul dara. waaw ki nga xam ne tamit day jàng loola bam ca tollee ginnaaw bi nga xamee ne moom li ko war ci diineem gëstu na ko ba xam ko ci usulu diin tàmbalee ko ci pas-pas ya teg ci jaamu yàlla yi ak jikko yi
loolu bu ko xamee ba mu sax ci moom bu dee soxla naa xam manhajul muxaalifin te mën a dellu ci borom xam-xam yi ko xamle kooku mën na ko dal jural njëriñ waaw ndax mën naa am moom soxla na ko ci boppam wala mu soxla ko ci ñeneen ñu ko war a leeral waaye daal lu mu ci mën a doon al iqtisaad fi hada al baab man damaa jàpp ne ci li war la bokk maanaam jël ci lu ñu soxla ndax buntu nahi anil munkar ak muxaalafa ak mujaabahatul muxaalifin day buntu bu rittax boo xam ne même borom xam-xam bi nga xam ne dafa war a daaya bi sax war naa moom leneen la soxla lu bari dolli ci li mu xamoon ci sharia pour mën a nekk koo xam ne loolu mooy liggéeyam wala boog loolu mooy spécialité ndax day buntu boo xam ne dafa jafe moo tax kibaarul ulama yi ak borom xam-xam yu mag yi ak borom gëstu yu xóot yi lool ñoo ko daan féetewoo ci lislaam du waaju jug rek doon ab raddkat doon ab dàgg santekat ci lislaam ngir delloo ahlul bidaa wala ahlul baatil ngir delloo leen ak weddi seeni wax ak leeral ne seeni wax du wax ju jub loolu boo ko seetloo ci taarixul umma al muhaqiquna min al ulama kibaarul ulama yi nga xam ne am nañ awalan ilmaam bi sharia xam ko lool dégg ko lool ba pare nag xam am ilmaam bi aqwaalil muxaalifin xam ko boole ci insaaf ba duñ tooñ kenn ku mën a doon donte kooku sax dafa nekk ci loo xam ne nit du ak jubati mu des nag ki nga xam ne mooy gëstukat bi kooku dañoo wax ne bu dee taalib ilmu boo xam ne àlliwam gàtt na bu ma nee yam ci li mu xam ci sharia ci jëfandikoo ko moo gën ci moom waaw laa maa ne nag léeg-léeg ab gëstoom mu yaatal ko ci yenn yi waaye li ñuy ragal ci koo xam ne lam yatamakkan wala yarsax adamuhu fi majaali sharia mooy topp yooyu di ko topp ba mu indil ko sax moom fitna ci boppam waaw ñaar yooyu yëpp mën naa dal nit ki borom xam-xam bi nga xam ne nii jàmbaar la lool ci diine waaye damay bëgg a radd jékkuwu ko kooku mën na koo jural fitna dañuy wax ne al imaamu razi rahimahullahu taala maanaam daana radd lenn ci mubtadia yi ak di ardu seeni subuhaat waaye moom comme dafa gën a jekkoo ilmul kalaam loolu yóbbe na ko nam ko daan raddoo nam ko daan leerale subuhaatu yooyu da daan leer nañ xóot indi seen mboolem seeni tegtal waaye bu demee ba bëgg koo radd maanaam bagage yi mu war a am ak jumtukaay yi mu war a am ci alquran ak sunna ak waxi saxaaba yeeg asalafu saalix ci niñ daan radde buntu yooyu loolu da ko daan të ba tax ne boo ko jàngalee yow rudud yi nga xam ne moom lay andi maam safaan ba moo ci juddoo mooy ne li ahlul bidaa yi doon wax day leer nañ sa bopp nga bëgg ko caa génne nag mu tëla waaw nga bëgg ko caa génne mu tëla loolu comme day dal borom xam-xam kon ana ki nga xam ne moom mooy taalibe ilmu bi toll ci gëstu moom ak jàng sharia rek yaa ngi dégg waroon caa góorgóorlu kenn te laay kàttanam jaanam wàcc li ci def mu bàyyee ko borom xam-xam yi moo taxit léeg lu mel noonu léeg-léeg bas danañ ko ragal ci taalibe ilmu bi nga xam ne day doog a tàmbali wala ki nga xam ne sax al multazim la rek jullit buy doog a góorgóorlu ci diine maanaam sax moom bu taalibe ilmu waaye topp gi muy topp shubuhaat yeeg rududul ulama yi ala hadihi shubuhaat bu moytuwul mën na koo yóbbe ci moom it shubuhaat yi tarax sox ci am xelam génne ko ci lay daal di jafe te loolu maal asafi shadid ñi ngi koy gis ci saaxa bi man am na ñu ma xam ñoo xam ne ñu jàmbaare woon lool ci sunna wallahi am na ci ñu ma xam li nga xam seeni tur xam seeni tolluwaay fañ toll ci diine am na ci ñoo xam ne fañ toll iftitaan nañ ci waxi lenn ci ñiy woote woo masalan ci misaal ci yam ci sunna rek yam ci alquran rek ñi ñuy tudde munkiri sunna man mu lay tudde ay quraan yoon tey am na ñu ma ci xam ñoo xam ne fekki nañ leen ci ñoo xam ne nii ñi ngi woon ci sunna di góorgóorlu ci seen diine waaye bëggub gëstu ak lañ bët lépp loo xam ne nii nit a koy wax rek yóbbe leen topp ñooña di leen topp ba loola jural ko fitna ja ak maanaam lënt ya dugg ci seeni bopp parce que yàlla subhanahu wa taala loolu la ñu waxoon dañu ne dama wàcc sharia bi téere boo xam ne mooy ummul kitaab waaw ummul kitaab bi rek téere boobu di alxuraan dafa am ay muhkamaat yoo xam ne dafa leer nañ moom ni ma tuddee woon usulu diin ak usulu sharia al islami
loolu ku ko topp yaa ngi ci njub ca doo am jafe-jafe doo am fitna waaw am mutashaabihaat yoo xam ne borom xam-xam yi ñoo koy leeral lu mu ci leeral dañ ko jël ci jàpp ko ñi nga xam ne nag amuñu xam-xam moom nañ laaj borom xam-xam yi luñ ci xam ca yam ca ya bañ a topp mutashaabihaat yi ittibaal mutashaabihaat moo xam topp ko ngir gëm ko wala topp ko ngir di ko lëñcu ci bunt bu nekk te amoo jumtukaay yoo ca dugge ak yoo ca xuute loolu mën na laa andil fitna moo tax mbokk mi doon wax léegi ne nañ ko dimbale ci lii ndax lii dëgg la ak du dëgg dama naan comme lii yow jëmul ci loo xam ne nii pas-pas la boo war a fas wala jaamu yàlla goo war a def wala luñ lay laaj ëllëg yowmal xiyaam te xam nga yow ci usulu diin al jumalu saabita ci wàllu pas-pas leeral na le bunt bii moom tëje na muy bunt ak yonant amul ku koy wooteeti wala koo xam ni da nga naan ab yonante laa war a maa dellu siwaat jamono yooyu yëpp jàngaloo nañ la bañ lay jàngal ila imaanu bir rusul la nga ci war a gëm ak la nga ci war a fas doy loolu ndax xam yii nga xam ne moom la ñuy indi ci ay xuraafaat di ko indi ci ay abatil ak i caaxaan ci buntu pas-pas bis bu set ñu indi la ci lu bees nga xam ne ahlul baatil moom duñu dañ di bis bu set ñu indi lu bees ci diine tey lii ñuy joxañ naan mooy Cheikh Xadir nee nañ ci la daan toog maanaam ban njariñ la amal jullit bi ban njariñ la amal jullit bi nga xam ne lii mooy ab seesam yan loraange moo nekk ci ñàkk koo xam loolu alal iqtira buñ jàppoon ne sax moom la laa wax de maam nga xam ne lii mooy sees bi léegi lan moo la ci war yow ndax da nga fay dem di ko raay wala da nga fay dem aji fa wala lan nga fay defi amul la benn njariñ réere ko tamit mën nga koo réere ca du la wàññi dara sa diine parce que looloo tax l'islam alquranu karim am manhaj boo xam ne bu ñuy jàngal yu weesu woon ak yu bëree bëri du taxaw ci yenn détail parce que détail bi dafa amul njëriñ maanaam xam fu Xadir nekkoon ak fu mu dëkkoon ak fu mu jaaroon ak fu mu daan fanaan ak fu mu daan julleeg yooyu yow jullit bi amulu la benn njëriñ kon yow réere ko wàññiwu la dara xam ko jëriñu la dara kon li gën ci yow mooy nga yem ci li nga xam ne moom nga xam ci sharia jël sa waxtu wu cher wii dem jànge ji ko xam-xam gëstoo ko tafsiru quran al karim wala sharh ahadis nabi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee nga mën a mucc ci fitna yi ak ci subuhaat yi nga xam ne nii mën naa dugg ci xelam ab jullit boo xam ne nii daa mel ne man si àlli wa ñàkk gàtt ñàkk gudd mu day yàqal lu bëree bëri loolu rek laa ci amoon di ko wax ci lu gaaw ci buntu boobu di ñaan yàlla mu defal ñu tawfiq wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu